ñeu dugg ci sur le marché américain ay ñu koy def sax mais naka donc amna professionnel yo xamni dinañu ñeu né le produit sangam mëna dugg mais ñi la mëna duggé ñi nga koy jaaralé si nga koy duggal ñi nga koy ambalé ñi nga koy kiwé bolé la sax ay compagnie yo xamni ñu ci dëkk ba ñu jaay lu produit bi défaral lo ko paqueté ko bamu set wicc ba nga xamni bu duggé fi FDA da koy approve parce que ñun lool lañu manki dañu manké yoon bu set bi nga xamni produit sénégalais yi ci lañ leen wara jallalé pour ñu ñëw fi Amérique té lool di lu am important comment ci dina ñëw adé APDA dina ñëw ministère de la femme dina ñëw buñu waxé ministère de la femme waxu ñu ministère de la femme en tant que ministre non ministère de la femme amna ben patch bo xamni bi c'est pour les projets des femmes par exemple groupe jigen yo xamni bëgg nañu liggé dinañu ñëw direction bi nga xamni mo yoré projet yoy dinañu wax ak ñom lepp luñu bëgg def mu jappalé len ndax ñun loolu lañu soxla parce que ku ne xamna ni crédit yi fi ci banque yi baxul doxul ñu ci bari sama classe seeni crédit baxul donc nak ngay mëne amé xaalif bo mëne duggal ci sa projet ba yok sa kom defena lolu dinañ ko soxla pour autonome de Dakar gi ben site bo xamni dafa important ci économie Sénégal fiñ tolni mo tamit amna ay ouverture yo xamni Sénégal yi mën nañ fa dugg def fa ay liggéey yok ci sen kom lolu amna solo agriculture bi waxna ko ADP ma dina ñew ASAPEC dina ñew moy dal yombal nañu dal vraiment contact bi nga xamni Sénégalais soxla nañ ko ñom ak doomi seen doomi rew yi nga xamni ñoy responsable ci li ñu bëgg liggéey pour le moment dal c'est lool la amul lu may joxe xana nak di ci wo Sénégalais yépp di leen wax nañu am seen ful ak fayda ñew ci li parce que dafa luñ ko kenn ku dul Sénégalais té Sénégal dafa jot ñu jappo xol ban yoon lañuy def di liggéey di yobbu suñu rew parce que di liggéey di tok ci dëkk diko lek diko fay ay reen diko fay ay bil diko fay ay tak bu ñibi joté do gis dara bari na ñu ngal té lolu metti na donc il faut ñu jema juk benen juk wa ñu juk benen juk jema xol suñu rew lan la soxla jëm ci liggéey jëm ci gëstu comme indil nañ ni ba paré indil nañu sax tamit ay promoteur ñi nga xamni soxla nañu ay terrain ñi nga xamni soxla nañu ay kër ñi nga xamni sax bëgg nañu dugg ci immobilier ndax da ngay tollu fi am sa ay bien yo xamni bëgg nga ko gérer mais ci professionnel xam nga wax ak professionnel bo xamni bi mën na la ko gérer ak tamit am ay coopérative yo xamni dinañu yombal suuf si dinañu yombal tabax bi dinañu yombal manam kom immobilier bi yoy yep mu ci donc li ci waxe dañ ci inviter sénégalais yep nak ci xamni li du pour kenn du affaire politique du affaire président Macky Sall du affaire APR du affaire lenen avantage le bo xamni c'est pour tous les sénégalais kenn ku ci ñew jël patch bi nga soxla développer ko demat ci soro ko tok liggéey ñew lañu liggéey dal lañu wote vraiment na ci sénégalais yep japp lima ci dolli rek mooy ñun sénégalais yi dañoo war a yewu tuuti torop parce que gis nañ ni damay tubaab yi moom français yi ñëw musuñu fa jóge américain yi ngi ñëw chinois yi ngi ñëw japonais yaa ngi ñëw coréen yaa ngi ñëw ñun ñu toog fii rek duñu def dara li ñu nar a dal mooy ñàkk ñaari yoon parce que comme ni nga ko waxee fii dañ fii ñëw am ay ambition am ay rêve yu rëy boo excès réalité bi xaw laa mbaj tuuti nga toogaat xool nag ngay def pour survivre waxuma sax vivre survivre la ñuy wax parce que fii moom day de day la te survivre boobu moom mooy tax comme ni nga ko waxee année yi gaaw nañ gaaw goo xam ne di nga fi excès similaire ak sàll heureu retraite jot di metti jóg bi metti lépp compliqué ngay xalaate ñi bi waaye waaye waa comme ni nga ko waxee énergie bi wàññeeku bu baax waaye doo ñemee ñi bi parce que xëy na période bi nga ko waroon lijjanti période bi nga ko waroon xalaat période bi nga waroon investir parce que bu ñuy wax investissement doo xaar ba soxla ko di bëgg a investir da ngay investir ca ba nga ko soxlaagul comme ça boo ko
soxla mu mëna mu mën fané wala wallahi wallahi deug la parce que lolu is a exemple concret bu ma dit ak sama bëtt la la ci jox ci li nga wax ni xet yëpp ngi daw djiblu Sénégal dama am ben client dafa dem vacances daw djik demat mais fim toll ni elle s'apprête à s'installer au Sénégal mom ak domam domam s'est lancé dans le commerce du vax ñaw bi vax bi di yobbu Amérique di jogé jëlé Sénégal di indi Amérique artisanat bi jaar elles se sont tellement elles sont en train de financer une boutique pour gorer dem nañu ba lolou yeb ñu koy def parce que xol nañu maison des esclaves xamni amuñu assez de fonds buñu mëna entretenir les maisons des esclaves donc ñu commencer di construire une boutique de souvenirs bo xamni bi maison des esclaves lañ koy défaral ñu mom ko fa dugg jënd fa sa souvenir nga mu del financement bi delu wat ci lool ndigam ñom ñi dekkul fofu ñoo dem gis opportunité yi fa nekk yépp ba mëne fa tok di fa liggéey elle s'apprête à acheter une maison pour dem ñibi tok Sénégal définitivement et fi la juddo yaro fi maggé fi mok doomu ak njabotam et pourquoi pas ñun ñun nak ñu indil les possibilités yow bu fekké ni yow tay dajalé wu lo xaaliss bo xamni bi mën nga ko dem investir ko Sénégal ñu ndi la ay ñoo xam ni mën nañ la financer nga jaar ci yoon normal amul da nga bokk fii wala da nga bokk fee wala fii nga bokk non non indil sa projet ñu wax la yoon ni projet bu baaxul ni boo le laaj ñu la bindal projet ne la fii ngay jaar ba li nga bëgg a def sa dëkk nga def ko il faut qu'on se réveille il faut ñu yeewu te ñu bàyyi di déglu les politiciens parce que lépp lu ñu jël di ko politiqué day gis projet boo xam ne dafay soxal Sénégal yëpp dafay nekk avantage tous les Sénégalais ñu jël ko di ko politiqué découragé la ba yow li nga si bëggoon ñëpp doo ko def kenn ku nekk daal na nga am sa match bu toll ni su fekkee ni tu veux quelque chose la nga bëgg def dara sa dëkk te ñu ñëw won la yoon bi ne la mun nga jaar fii ak fii boo fi jaaree lii nga bëgg dina mun a nekk nga dem jaar ko boo jaaree foofu nag ba muta nga ñëw nga ne man kat li ngeen ma waxoon gisuma ko bu boobaa on va en discuter on va chercher d' autres solutions mais dans Sénégalais daal ñu ngi leen di invité le 22 le 23 le 24 le 22 dina nekk full day boo xam ne vraiment ci rencontre yooyu lay nekk le 22 aussi le 23 aussi même chose ñu continuer rencontrer bu ñu paree nag on va se terminer ak benn dîner boo xam ne bii vraiment pour tamit def culturel ñëpp toog sañ-sañ ñu réer ñu waxtaan ñu déglu xalam ñu déglu ay maye ñu déglu ay way vraiment suuxataat suñu bopp tuuti daal dina ci baax donc on invite tout le monde fàtteewuma sama yaay yi nekk ci dëkk bi yëpp nga xam ne vraiment ñoom ñooy kenn société bi ku ci mel ni ñoom Yaay Daara ñoom Mère Sène ñoom Mère Mati Diouf ñoom mairie ci dëkk bi yëpp daal nga xam ne bépp projet bu baax ñu ngi ci fàtteewuma benn daayira ne si jigéen ñëpp def seen loxo te jigéen ñi dama leen di wax toujours ne leen yéen a yor société jigéen mooy doxal société lépp lu ngeen soxla da ngeen ñëw su ngeen ñëwee ñu liggéey ci ba mu baax waaye salon yi daal bëggoon naa ñu jàpp ci ba mu baax su ko defee mu nekk avantage ñëpp nekk avantage Sénégalais yëpp bés bu ñu paree nag ñu xool les résultats xool naka la fan naka lañ koy poursuivre fu ñu jëm ak yëpp d' autant plus que consulat bi ñu ngi ciy jàppale dugal ci seen loxo bu baax ndax Sénégalais yi moo leen ci tax a toog waaw Sénégalais yi moo leen ci tax a toog donc lépp loo xam ne lii luy aider Sénégalais yi la ñoom dañ ci war a dugal seen loxo te ñu ngi ci dugal seen loxo bu baax a baax a baax donc daal ñu ñu jàpp xam ne lii suñu yëf la ñu def ko daal mu nekk loo xam ni ça va être une réussite waaw nekk loo xam ne suñu réussite la ñun ñëpp. Ok jërëjëf Soxna Fa xam naa ci suñu collègue Modou Sène bu mënee woote moom yi wax ni woote woon na xam naa li ma nekkoon di wax moo tax xëy na ma mis ko ñu ngi koy ñaan mu woote ñoo ngi lay gërëm di la sant ci sa participation ci émission bi tey revigorer un peu les esprits di motiver jox tuuti motivation suñu mbokk yi nga xam ne xëy na dañoo xaw a di hésiter tuuti ci
ci investissement Sénégal waye comme niñ wax rek yow jotna bo investirul kenen dina jog investir sa place des Sénégalais d'Amérique, le consulat général du Sénégal, à direction générale des Sénégalais de l'extérieur, Dylan Andel, 3e édition, salon de l'investissement des Sénégalais de l'extérieur, les 22, 23, 24 décembre, Fitch Harlem, National Black Theatre, membre gouvernement Sénégal, ak Amérique, dinañ ñew jokko ak yeen, won len yoon yi ngeen mëna jaar, ngir seen xaaliss mi nelaw ci banque bi, jural len alal bu len mëna jëriñ ëlëk. Dinañ len won tamit yoon yi ngeen mëna jël ngir seen marchandise joggé Sénégal ngeen jaay ko fi ci Amérique té bop bu yu metti du len ci fekk fan la kagn la fi ci Harlem National Black Theatre 22 23 24 décembre salon de l'investissement des Sénégalais d'Amérique association des Sénégalais d'Amérique képp ku ci bëgg information mën nga woté ci Aza 212-932-0900 212-932-0900 Salon de l'investissement des Sénégalais d'Amérique, Fitch New York, 22, 23, 24 décembre, National Black Theatre, Fitch Harlem. Voice of Africa Fitch, WPAT 9:30 AM, émission Bilène Association des Sénégalais d'Amérique, Daglel Talat Bounek. 10h ou 11h, numéro de téléphone pour participer à l'émission 212-1996-95 képp ko xamné mo ngi hésiter ba légui na xamné liko déssé bëretul parce que tay défé na moy le 12 donc 6 jours moko déssé bala moy ñak opportunité bobu donc ñoo ngi dugg ci suñu dernière partie d'émission ak Modou Sen défé na semaine dernière consul général ak Ibrahima Sow ñoo woté won doon wo sénégalais yépp xamna plus goor ni en particulier tay Issa Sow lañu ubbé mu wo suñu mok alpolar yi fa wotena wo suñu mbokk jigéen ñi ak mat ñi nekk ci communauté bi dañuy tejé ndaw ñi muy ak Modou Sen Modou waaw itta na nga def may frek dawa ça va yaangi paré salon de l'investissement ñong lay déglu tout à fait ok merci beaucoup ci opportunité bi bu ma jox comme ça mëna wo suñu mbokk ndaw yëpp limay ñëkke rek moy xamala ndaw ñi né manam amna ben jangale kat bu wax ni manam réussite mo ngi ñëkke 50% moy 50% réussite mo ngi
don manam yek manam être informé manam dara di xew nga yek ko ben ñu posté ben job nga yek ko ben opportunité ñew nga yek ko benen bitam nek benen jangalikat mu ne your network is your net worth manam ñi nga xam moy li nga am manam comme olof diko wax nit nitay garabam moy xamanté ak nit ñi xamanté ak officials yi xamanté ak manam nguur ni muy doxé ak processus bi ñu nga xamanté ni duñ la ko jangal école deux fois duñ ko wax ci mbéd mi donc place yu melni kess nga ko mëna amé donc lo su féké indi nañ ko ba sa wét manam mu nekk fi ni black theory bi manam ñu profité ci manam dem benen problème bima bëggoon soulever tam des fois ay programme yu bari day am am ñu naan affaire dañ ko politiser donc so bokku ci parti politique bi wala boko aza manam boole wul la ci lo xamne dañ ko wote au nom des sénégalais et des sénégalaises manam même yow sax suñ la ci wowul directement soko yegge sa droit la nga dem téwé ko luñ fay waxé ak luñ fay joxé manam nga mën ci bok wala nga mën revendiquer tes droits yang may dégg waaw mang lay dégg dafa am OK donc OK donc lolu tam mom luñu wara baye pay attention la té aussi bien vrai que mën nañ judo sax ci dëkk bi mais even African Americans yi sax dañuy wowe African donc bien vrai que fi lañ judo tam considéré wuñ ñu ay Américain lolu nak soko xamé manam xalaat retour Sénégal manam lo fay fekki ak manam Sénégal lu muy doxé ak no mëna retrouver so bok ëlëk so fa dello manam dafa nekk lo xamné it's a must manam jeune bu nekk war na di xalaaté nonu lolu ben deuxième bi moy non seulement opportunité dañu wara xam dañu wara paré mais dañu wara fexé min manam nan lañ koy défé ak xolsam li nga xamantene mo opportunité d'investissement yi parce que ak lo meuna am fi ni tam manam te préparer au sa retraite encore préparer au say keur yi ngay am fofu manam day dadi metti nga dem ba par exemple retraite fi bëgg delu Sénégal pay work yi mën na bañ démé nonu xam nga donc li dal nekkat opportunité bi nga xamantene jeune yépp wax deug fa ñong leen ci wo parce que amone na fi bu fi consulat bi organisé won mu passé jeune yi même jour bi mu ko don broadcast live ñu nan lu tax yegolo ñu ko donc li tam en général sénégalais dé ngay wax mbir duñu koy attention bam passé ñu nan yeguma ko won donc ñu bo wa ndaw ñep ñu xamné li seen opportunité la nañ ko xam nga profit aussi jang ci lan moy investissement jang ci lan moy Sénégal parce que war nañu préparer retour bi le retour se prépare déjà présent do bay ba maguet na da ngay bëgg jënd ay kër wala da nga bëgg jënd défor sa retraite donc lool mo nekkon moy nga xamanteni mom la bëgguna passé jeune ñu xamat nak importance éventuel ni ñu koy daal di téwé di ci jàng yi jërëjëf Modou ñu lay gërëm di la sant bi ngay commencé wax dama doon multitask parce que dafa am ku doon wote may jima jël en même temps mais buma jumulé mi ngi melni bi ngay wax da nga doon wax mbirum planning right wow ma ci doli touti rek ni planning lu am importance la et que ñun souvent ñun liñuy gagne moy dañu nekk ci survival mode ba nga xamné duñu temps wu siggi noyi touti xol what's around duñu am temps def ko parce que ñoo ngi tout temps on the move té comme ni ko waxé rek demain se prépare aujourd'hui on n'attend pas on n'attend pas jusqu'à ce qu'on ait 60 65 ans pour penser à sa retraite donc faut mm-hmm. commencer à y travailler dès à présent et que ñuy wo xalé yi nga xamné surtout ñom ñoy magu suba yi yeen ñi suba yene yoré association bi yene jité mbir mi so da ngeen wara bok ci mbir mi et que comme ni ko waxé rek sénégalais yépp ñom ñoo mom événement bi may na ñi nga xamné membre lañ té cotiser wuñu tamit mën nañ ñëw donc ubil nañ mbir bi ñëpp képp ko xamné sénégalais nga bëgg xalaat delu Sénégal parce que
c'est vrai qu'am nañu xamné peut-être xalat nañ ni duñu déllu Sénégal mais comme niñ ko waxé rek futur bi du fi ñepp ngi daw dem Afrique donc ñun buñu ñak fayda nañ def ni ñepp avantage bi ñu am moy ñun fa lañ joggé xam nañ culture bi xam nañ environnement bi période d'adaptation bobu xeyna bi ci fekk ñeneen ñi ñun duñu ci fekk donc war nañ ci profiter wala bok. Tout à fait. Donc merci beaucoup Modou. Donc xamna dinañ digënté ci fan yi bala forum bi di aksi. Jerejeuf. Inshallah. Okay. Jerejeuf Modou. Donc defena li leen fi andi lon tay sen émission Voice of Africa. Ma fatale juste rapidement information yi fi joxe won ci début bi. Donc fête xalé yi moy le 26 décembre donc 4h bu joté wonañ xalé yi nek ci communauté bi ñi ñëw association bi comme chaque année dinañ leen jox cadeau donc képp ko xamné yaang ci communauté bi nga bëgg ci def sa loxo mën nga woté ci association bi aza siège bi xamnañ ni kawso mongi fa du lundi au vendredi donc 8h bouma djoumoulé ba 6h donc man ngeen ko wo ci 212-932-0900 212-932-0900 benen information bi moy képp ko xamné jëndon nga ci terrain yi commencé won nga processus bi mënu ñu wax jënd puisque jënd bi ma tagul. Donc ñoo ngi fatali suñu mbokk yi que le 18 décembre lañuy clôturer projet bobu donc képp ko xamné jot nga duggal dara association bi mo ngi lay ñaan filé le 18 décembre nga mortaliko ñi nga xamné nak ñoo ngi hésiter ba légui ñoo ngi leen di ñaan ñu gawantu naxté 6 jours rek mo ci dess avant ñuy clôturer projet bobu donc di len fatalé rek salon de l'investissement des Sénégalais d'Amérique yéno ko mom tay dégg nañ Issa Sow dégg nañ tamit Fambo tejé Modou Sène ñepp di len wo rek ci événement bu reuy bi nga xamné mom la association des Sénégalais d'Amérique di préparer 22-23-24 décembre fi ci Harlem National Black Theatre ñu leen di jox nak rendez-vous talata bi di ñew même station même heure WPET 9:30 AM man la woon Issa Sène Djigène. Sénégalais d'Amérique, le coloc consulat général du Sénégal ak direction générale des Sénégalais de l'extérieur Dylan Andil 3e édition salon de l'investissement des Sénégalais de l'extérieur les 22 23 24 décembre Fitch Harlem National Black Theatre membre gouvernement Sénégal ak Amérique dinañ ñew jokko ak yeen won len yoon yi ngeen mëna jaar ngir seen xaaliss mi nelaw ci banque bi jural len alal bu len mëna jëriñ ëlëk dinañ len won tamit yoon yi ngeen mëna jël ngir seen marchandise joggé Sénégal ngeen jaay ko fi ci Amérique té bop buy metti du len ci fekk fan la kañ la fi ci Harlem National Black Theatre 22 23 24 décembre salon de l'investissement des Sénégalais d'Amérique association des Sénégalais d'Amérique képp ku ci bëgg information mën nga woté ci Aza 212-932-0900 212-932-0900 salon de l'investissement des Sénégalais d'Amérique Fitch New York 22 23 24 décembre National Black Theatre Fitch Harlem. Fatiko, keep on your home, she did good. Keep on.
jaabone jangal de fay ci kem bay ay dereem de baña wote fet ko dur yalla ko defé ñu xostu ci waxtan bi
jërëjëf Elage ñu ngi am bekté comme niñ ko waxé rek di ndokal ñëpp ci guddigu tedd gi ñu gënë muy Mawlud Nabi bi ñu ngi ci ñaanal Yalla ñëpp di ñaan aaju yi nga xamné ñaan nañ ko jamm suñu borom bi fajj barke alquranu karim di ñaanal ñi tedd ci lal hôpital yi ñi fièvre ñu am jafé jafé yépp dal né suñu borom bi safara ni ci barke wéru tedd wi di am bekté bu baax rek comme nuyu nañ communauté bi yépp di gërëm consul Elage Ndaw di ko remercier di ko féliciter bu baax baax di ko ñaanal Yalla waye di remercier di féliciter ki nga xamne moy président Ibrahima Sow ci liguey bu rafet bi nga xamne ñu ko sumbu ci collaboration bu rafet bi nga xamne association des Sénégalais d'Amérique sumbu nañ ko and ci ak le consul général consulat bi muy initiative bu rafet bo xamne ben communauté bi la te yaakaar na nañ ñun ñëpp war nañu yëkëti ndo di tekkando te yaakaar na buñ boole sun doole war nañu mëna jëm ci kanam di leen remercier bu baax ci coordination bi nga xamni bay nañ ko entre may liguey consulat bi di coordonner à Gaza kon ma ngi nuyu waat ñepp di leen gërëm jërëjëf voilà lolu amna solo dada lolu yalla mo la ko baxé nga nek un coordinateur di bolé di défar lolu machallah ñu lay ñaanal ni ñaanal kilifa yag fi teuer yok ce man man ci nang koy défé kon nak dumay def rek mo ñew ak président association des Sénégalais d'Amérique 3e édition lu waral lokolo bi muy lo xamné ni ñepp ko doon xaar andi ci ak consulat bi ak direction des Sénégalais de l'extérieur cette fois-ci wa parce que ñu ñew bok ambition ñu bok jëm li ñu yëkëti ñun ñëpp rek moy servir la communauté sénégalaise alors ñun ño nek ñi nga xamné ño joggé ci bir communauté bi ñu li état bi mom mo leen fi tek waye ñëpp li leen yëkëti li ñuy out mom mo nek njëriñu communauté sénégalaise bi leneen li waral and bi également moy li nga xamné mom mo ñu yëkëti moy lan moy waxtane opportunité investissement sénégalais yi ñi am ci Sénégal xam nga ñu ñëpp Sénégal lañu joggé té ñu ngi gis yëngëtu yi nga xamné mu ngi am Sénégal ñu ngi gis avancé yi ngi am Sénégal alors dañuy bari di wax ni dina doy waar su fekké ni bi suñu réew yi nekké ci ay jafé jafé ñun ñoo gënnon def luñu mën gënn ci all bi liggéey li ñu am ñu delloo ko fa suñu demee ba réew yu commencé taxaw ñu commencé fa gis développement ñu commencé fa gis émergence dina baax loolu également ñu profité ci am na ñu bari ci ñun ñoo xam ne ñu ngi fii bëgg nañu dellu Sénégal investir li ñu am astuut ñu am fuñ ko dugal mu am lu mu leen jural mais peut être li leen tere def loolu mooy peut être xamuñu suñ ko naroon def ci lan dañ koy defee loolu moom moo tax ñu yaakaar en tant que leadership war nañoo mën a ànd ak nit ñi dimbali leen ci ñu comprendre lan moo existé tey ci opportunité d' investissement c' est à dire aéroport de Dias bi nga xam ne nee nañ dinañ ko ubbi ci semaine bi fa bëggoon investir tey ci yan anam ngay investiré dëkk bu bees bi nga xam ne ñu ngi koy tabax Sénégal mu nekk la Diam Niadio plutôt sorry waaw plateforme de Diam Niadio ku fa bëgg investir nan nga koy defee Sapco ñu ngi ubbi benn station bu bees Pointe Sarene ak Mbodjen di fa investir ay milliards yu bari ku fa bëgg investir ku bëgg investir dans les collectivités locales ku bëgg investir ci mbay mi naka nga koy defee alors ci loolu ci la ñuy rafetloo ànd bi parce que le consulat général du Sénégal à New York ci njiital excellence le consul général Elage Ndaw suñu rak suñu xarit ak la direction générale des Sénégalais de l'extérieur ñoom ñëpp ñu ngi taxaw pour indil ñu toutes les ressources de l'état yi jëm ci mbirum opportunité d' investissement ay fonds jib président teel foofu solo fa lay bëgg a ñëwee sax ànd ci ak son excellence Elage Ndaw xam nga ne dañu ne fekk ci lire bu neexee Yaaja Diap ci mbagg ga association des Sénégalais d' Amérique bi mooy 3e édition yàgg nañ def lu rëy wante tey état ñoo gunge leen donc dañ ci yaakaar vraiment mu gën a am solo kon excellence mun nañ wax ñan ñi nga xam ne ñooy ànd gunge bi partenariat bi yi nga xam ne ni état ñoo na gunge ci association des Sénégalais d' Amérique waaw d' abord maa ngi kontaan bu baax a baax a baax ci ànd bi nga xam ne ànd nañ ko ci liggéey li nga xam ne moom la ñu jublu parce que damay fàttali ne à la base suñu liggéey la suñu ànd ak les associations yi gunge leen ci lépp loo xamante ne yëkkati nañu ko bi yoon nag daf ci am vraiment taxawaay bu particulier boo xam ne dëgg-dëgg ASA taxaw nañ ko ànd ci ak ñun ñu am un partenariat dans le cadre d' un programme mu doon loo xam ne lu ñu rafetlu bu baax a baax
ñaané ci li président Ibrahima Sow wax sax boko déglou di nga xamné buñu waxé sakku di nga xamné kon wax sakku dañ ci téw waye bari na ño xamantene ko ci amna ñu yaakaar dañ ci téw amna ño xamné sax confirmé nañu lu ci melni port de Dakar li tax muy am solo moy gis nañ fi suñu mbokk yu bari yo xamné dañu nek import export duggal marchandise Sénégal diko jaarale ci ay conteneur muy dugg ñoo ay question yu bari yo xamné dañ ci faral di bëgg laacc di am ay yeneen yité tax ci par exemple luy gëna yombal téni kom-kom loolu yëpp buñ ñëwé war nañ ci gëna mëna waxtaan COSEC moy ñi nga xamné ñoy chargé les chargeurs ñu ngi dem encore ba tay mbokk yi nga xamanteni ñi gi nekk dans l'export export buñ bu ñëwé dañ leen indil ay xalaat yu bess waye lu jëm ci mbay mi président Ibrahima Sow jundunako am nañu yaakaar né PDDAS en tout cas ministère de l'agriculture confirmé nañu né na am ñu ñëw pour waxtaan ak ñun ci mbay mi ak li nga xamné moy pacci yi ñu mëna jaaré pour investir ci mbay mi jot ci suuf bay waye aussi mëna am financement pour bay waye aussi mëna am technique ya nga xamné mo war pour ñu encadrer la nga bay loolu yëpp bokk na ci li nga xamanté né inshallah ñu ngi koy wajjal waye dañuy farli dégg aussi ay mbokki sénégalais yo xamné dañuy nekk ci yalla dafa leen tawfiq ñu dem ba li nga xamanté ci dañuy yobbu ñu dem ba am ci expertise bo xamné ak qualification yo xamné ñu permettre ñu xalaat bu ko uppi par exemple centre de formation au Sénégal ñu nekkon ni ñu sétwa 3SPT ndax ñom li dañ intéressé ñom ñu confirmé ñu tank président Ibrahim j'en profite pour te dire que ñom ñu confirmé ñu tank ni nekk dinañu ñëw bo wéso lolu fond jib dinañu ñëw bo wéso lolu comment dire l'agence notre ami Pape Ndaw dina ñëw bo wéso lolu ACTAC dina ñëw bo wéso lolu ke nga xamantene wala ñaar ñi nga xamné dëgg dëgg kenn ki mo yoré direction de l'investissement ministère bi yoré mbirum investissement dina ñëw waye aussi ki nga xamné dañuy wax suivi wu PSE bureau opérationnel de suivi du plan Sénégal émergent ki ko yoré muy Ibrahima Wade moom aussi confirmé nañ dina ñëw donc yaakaar nañ amna solo élément yi nga xamné mom lañuy soxla pour ñu expliquer sénégalais yi dëgg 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 ginnaaw ba leen yalla dafalé taw xef ñu am tuuti kom am yéene mënu bëgg ko investir seen réew am nañu dëgg dëgg mix ba nga xam ne moo war pour que bu bis ba ñu xamal leen ñi bëgg investir yan yoon la ñuy mën a jaaree waaye ku wax ne aussi dellu pour investir wax mën a dellu pour dëgg donc aspect habitat bi aussi itam solo la effectivement doon na loo xam ne aussi direction générale de Sénégal l' extérieur ñu ci liggéey pour indil ñu ay partenaires yoo xamante ne ne ko président Ibrahima Sow waxee tànk dëkk yu bees bu mel ni Diam Niadio ak la fa am yépp ci projet wu gouvernement nga xam ne am ci de ministériel war na fa am kon dina war a doon koo xam ne dëkkuwaay war na fa mën a doon lu am solo am na solo excellence ñooñu aussi nañ leen indi ñoomit ñu wax mbokki sénégalais yi nan la ñu mën a jaaree pour mën am makkaan ci côté ci bërëb yu mel noonu am na solo te boo ko seetloo élage dafa doon loo xam ne defe naa mosnañ ci waxtaan bu gàtt doon loo xam ne prix maam njëg bi tax koo jafe noonu te ñun du ñuy xaral xam nu mu demee donc ñooñu bu ñu ñëwee xamal ñu la nga xam ne moo ci nekk ci opportunité d' investissement je pense que dina doon bu am solo njëriñ lay nekk en tout cas excellence loolu am na solo comme ni ko président waxee rek niñ ko gën a yombalee mbokk yi rek mu gën a baax balaa may ñëw ak Daouda Sarr yore wàllu organisation président Ibrahima Sow mbir mi bu ñu mënoon li ñuy ñaan yàlla bés mooy ñu koy def mu nekk muy jël semaine wala ñaari semaine pourquoi pas un mois parce que Sénégal yi soxla nañ loolu mais ñetti fan ngeen jël mën nañ xam président ñetti fan yi ana lan la cay am exactement ñetti fan yi mu ngi nekk d' abord le 22 le 23 ak le 24 décembre li cay am mooy li consul wax léegi rek service yooyu mu lim yëpp moo xam agence pour la promotion et le développement de l' artisanat moo xam SAPCO moo xam fond jib moo xam la le bureau opérationnel pour le suivi du PSE moo xam la direction pour la promotion des investissements moo xam ministère de l' agriculture dans les domaines agricoles communautaires secteurs yooyu yëpp danañu ñëw pour wax ñu
voilà, suivi bi surtout fofu la bëggon taxaw tout. Liñu décider à consulat bi bi ba moy duñu waxtan rek bayiko fa dem. Voilà. Non seulement dinañu def memorandum mais également dinañu mettre en place ben comité de suivi. C'est important. Bo xamni dina xam dina top pour xol li macci ci waxtan. Moussa Ndiaye mi bi mu toge ak ñi li lañ waxtanon fa lañ ci tollu fu ñu mom. Projet bu ci nit am dañ lañ ci jappalé suivre ko ak yow wax la canal yi ngay jaar ma kanu yi ngay jaar pour que projet bobu am réussite ba paré ñu lister projet yi nga xamni jaar nañ fa yañ ñoo ci am réussite yi amul réussite yañ mo nek sen faiblesse pour que ñu mëna incorporer lolu dans les prochaines réflexions dajé bu am solo la bo xamni communauté sénégalaise bi moko yëkëti moko taxa jox motax ñu and tay pour wo communauté bi yëp ñu ñëw dalal suñu gañ yoyu and ak ñom ci réflexion bobu benen aspect bu am solo ci waxtaan bi moy dina am également un partenaire américain yu ñëw diko fekk mais surtout et peut-être c'est la partie la plus importante moy gis nañ ni amna ben AGOA par exemple li ñuy wax AGOA mo nek ben agence de libre de libre échange bu États-Unis jagalel Sénégal ñu jël 6500 produits ci Afrique ci yenn réew yi Sénégal bok ci patch bi ñëk bi ñu gis ni suñu réew yi peut-être profité wuñ ci ñu ci waron profité effectivement ñu gis ni ñun en tant que communauté immigrée yo xamni Sénégal États-Unis lañu nek peut-être amna lo xamni mën nañ ko jagalel entrepreneur ak chef d'entreprise yi nga xamni ñu ngi nek Sénégal di défar ay produits destinés à l'exportation amna lo xamni xam nañ ko ci marché américain bi suñ ko partager ak ñom suñ leen ko baxé suñ ci andé peut-être mën nañu def suñu produits ba suñu duggé bir États-Unis ñu mën leen fi jaay donc lolu également ñu incorporer ko ci dimension salon bi naka lañuy def ba les produits du locaux du Sénégal ñu mën leen jaay avec facilité sans difficulté dans le marché américain lolu également di aspect bu am solo bo xamné yok nañ ko ci forum bi ci at bi nga xamné ci lañu jëm amna solo président bala may jël ci excellence ma ñëw ak Daouda Sarr mi nga xamné ni mo yoré walu programme bi danaka dara ana ñan ngay wo ana lan ngay wax ki nga xamné ni bo mu ngi déglu di wax ah nawon lay nek rek buñu waxé ba paré après moy lolu ana lolu lañ di wax ah mais Eras merci xam nga nawon lay doon même am ni at mu jot nek changement da fay ñëw ma ngi déglu tay na babu dafa xawa dé xam nga comme niñ ko waxé rek depuis 2015 ñu commencé liggéey bu rafet bi doon ci liggéey ñëw ci 2016 nga gis ni meloon mais bo ñëw ci 2017 da ngay xol né li nga xamné consul de développer nako le consul ak ki nga xamné tay moy président Ibrahima Sow ñu indi ko tek kon xam nga 2017 bi amna lo xamni indi nañ ko lo nar nañu indi lo xamni lu wuté li fi doon am la ndax tay buñ bolé ñom ñaar ñepp ñu and liggéey li ci ëpp solo moy secteur yi nga xamni yépp tut nañ ko ak directeur société yi nga xamni yépp paré nañ pour ñëw ci événement bi ak ñi nga xamni ministère yépp pour war nañu mëna ñëw ci événement bi muy nekk lu am solo lo xamni da nga doon dem ba Sénégal wala nga war a wut audience muy xaw a jafe ci yow wala nga bëgg a investir te doo xam ci ban côté domaine nga war a def loolu lépp nag buñ ko développé indil la ko ci dëkk bi war nga mën a am yitte bu toll ni nga ñëw wuy ci li nga xam ni moom lañ lay woo kon li ñuy lancé waat rek di ci en tant que organisation wax communauté bi yëpp ñu préparé ko xam ne événement la boo xam ne nii organisé ko lañ ci man mais li ci ëpp solo mooy communauté bi kenn bu ñu ñëwee kenn ku nekk gis si côté bi nga bëgg ñu waxtaan ci ak yow ndax loolu dafay am solo mu nekk ñaari fan ba ñett le 22 bi dinañ ko commencé 10h ci suba incha allah ba 7h ci ngoon su ko defee mu nekk événement bu mag noonu lañ koy organisé ba next day bi su ko defee ñu commencé waat 10h clôturer foofu mu am nag diine de gala lay ànd ak bu am solo boo xam ni ci préparation yoo xam ne nii képp koo xam ne rek ñëw nga fa incha allah da nga sentir sa bopp ci événement bi dina am solo am na solo dara kon nag alors excellence kon ci am en une minute ma bàyyi la nga tàggoo gars yi xam naa ne fii ak le 22 du ñàkk da ngeen ñëwaat ñu tasaat ko ana looy tàggoo gars yi li may tàggoo gars yi mooy d' abord dalal seen xel ne toujours bu fi amee forum de l' investissement wala salon de l' investissement certainement dina ci am ay projet yoo xam ne finalisé nañu leen on en a des expériences xam naa ne du ma ko mën a annoncé gum waxuma ak ña nga xam ne ñoo moom projet yi parce que ñoom ñoo ñëwoon waxtaan ak ñun ñu gum
ñu leen encadré leen boole leen ak ñi fiat ñew loolu dina ci am solo yalla def tay fiñ toll ni amna une grande compagnie américaine bo xamné sénégalais mo koy bëgg bi yobbu sénégal machallah yobbu ko jam ñaaju jox nañ ko place ba war na ubbi inshallah bu dem ba ci kanam ba gën waxtana ko té mëna ci ñew sax gën ko léral néko bu më faaté buñ ci exé amna ño xamné ñi ngi jublu ci mbay ñu mëna ñu waxtana ak ñun ñu bol leen ak ñaan war pol digay bi ni ñi ñew ñu waxtana ak ñom machallah ñu joxen souf ba ñi ngay bay machallah donc amna ko xamné transport lu def jaaré ci fonjip ñewon ci ñun bolé ko fonjip momit alhamdullilah mo ngi ligé donc pour dire que né amna ya des exemples yo xamantene que nit ñi també nañ ko mi ngi dox amna solo def na nak parce que buñu sañon ku ñew ak projet comme niko président Ibrahim so waxé buñu mëna ñëpp ñu rété tour yi leen mën leen top ba nga xamné ñom buñu bayiwul duñu bayi wa légui excellence da ngay téno parce que bañ liñ bi tag ma changer heure bi rek su ko defé après ma manage ma mëna may présent chance mu tag ko karma lu ko may bëgguma ko dagé ni du make sense kon ngeen taxaru ñu ñëwata gën inshallah sallallahu alayhi wasallam yalla ñu yalla xiyal ci bopam di jaay voilà jërëjëf excellence donc ñu ngi lay jàjëfé ci taxlu bi nga taxlu kon ñu bayilé nga yëkëli rapidement wa hélas comme ni ko waxé rek donc pour gëna rassurer suñu bokk sénégal yi wa né résultat mi ngi ci am nañu ñëw xamné initiative bi association des sénégalais d'amérique jël andi ci ak consulat général sénégal à new york andi ci ak direction générale des sénégalais extérieur ñom ñoo tax ñu def ko ñu bëgg leen indil produit yi ci seet fii ñu nekk ngir ñoom ñoom ak si ñoom bëgg leen indil agence yi fii ñu nekk parce que bu jëlee agence indi ka nga xam ne moo ci jiitu nga indi ko ne ko waxtaanal mbokk yi
ñu ñëw mais ñi ngi bëgg li ñuy wax ñi ci Afrique si ñoon wax ni lañ ko doon def ci bitim réew ñu commencé ko fii waroon nañ ko lancé ci forum bi ñu defoon en 2016 waaye am nañ yaakaar ne mën nañ cee dox ba insha allah Sénégal yi fa ñëw sax mën fa monter seen entreprise. Loolu dina am solo. Lolu excellence je pense que ne dama ci profito rek xamna ne ni mako xalaté ni ngi ko xalaté mu dem ci son bop ni ko deglu non lañ ko xamé lolu mom xar lañ ci santank tobe bo meuna nek inshallah dinañ en tout cas lolu moy li nga xamné ambassadeur Souri Kaba di directeur général de l'état extérieur lolu ci bëgg té ñun aussi ñi ngi ci té kéro biñ ci waxtané ak le président Ibrahim Sow ak son équipe rafetlu nañ ko lolu donc dinañ ci continuer di ci gën kenn katan ngir loolu yëpp mën a yomb suñu mbokk yi nga xam ne ñoo fay ñëw insha allah dinañ ci gën a waxtaan gën ko développé waaye daal nañu nag li nga xam ne sénégalais yi fi nekk te di yëngu ci koom muy ñoo xamante ne que dañuy def koom fi ñu toll ni wala ñi bëgg a yëngu koom bi Sénégal nañu xam ne salon bi ñoom ñoo ko moom alhamdulilah hasard bu ko yëkkatee ñoom la ko yëkkatee bu ci àndee consulat général du Sénégal à New York ñun ñoo ñoom ñoo tax ñu dugg ci effectivement direction générale du Sénégal extérieur bu ci duggee aussi ñoom ñoo tax ñu dugg ci loolu yëpp ngir mu doon njëriñ ngir mu doon bénéfice bu bëree bëree bëri pour suñu mbokk Sénégal yi nga xam ne ñoo nekk ci am na sa donc loolu daal bëggoon naa ko ci wax en attendant beneen yoon voilà ñu gën a mën a yaatal mais maa ngi encore une fois saluer vraiment le président Ibrahima Sow ak équipe am yëpp ak ngir ci seen taxawaay ak ci seen prévoyance ñu am ci taxawal lu mel nii ba pare di ko def chaque année c'est important waaye ci cette fois ci ñu ànd ci ak ñun lépp doon njëriñu sénégalais yi mais may di profiter aussi pour wax ne toute l' équipe du consulat général du Sénégal à New York du vice consul à tout le monde ñëpp ñi ngi ci ñëpp ñu ngi ci dugal seen loxo incha allah c'est bien war ci ànd ak sénégalais yi ngir doon ndam doon ndamu Sénégal doon ndamu Sénégalais yi nekk fii ci états unis voilà bala may ñëw waaye bëggoon a fàttali rek aussi benn loo xam ne ñu ngi ciy réeré mbir wala ñu koy fàtte mooy am na Sénégalais yu bëri yoo xam ne tey jii nii fii lañ nekkoon ñanga Sénégal di yëngu ci koom Sénégal fees accompagné leen muy fondateur l' investissement des Sénégal l' extérieur accompagné leen ba ña ngay liggéey donc loolu aussi day baax ñu koy wax ba te xam naa ne sax du ñàkk un jour ñu wax leen combien de Sénégalais yu nekkoon états unis ce serait bien dañuy financé au Sénégal ngir nit ñi gën a mën a xam rek mën a sawar et puis xam ne agence yu mel noonu voilà ngir nit ñi gën a mën a peut être am lu leer voilà liggéey bi nan lay demee ak ndax mi ngi dox c' est important ak buy dox aussi ci ban wetla doxee voilà donc essentiel foofu am nañ benn auditeur ci ligne bi mbokk bi bisimila allo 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 auditeur boobu dafa mel ne dem na président Ibrahima Sow balaa ngay tëj bàyyi ma bàyyi ak Daouda Daouda tëjal balaa ñuy dem ak président rek xam naa di kontaan rek di rafetlu li nga xam ne nii mooy li am tey sunu njiiti réew bu ñu amee xalaat bu rafet xam ne seeni doom ñu ngi bitim réew ñu mën leen encadré fekk ci encadrement bu rafet boo xam ni ànd ceeg ñoom liggéey ci nekk communauté boo xam ni duñu booloo bokk ndey bokk bàyyi yàlla def Ibrahima Sow jiite ko ñu ciy liggéey bu am rafet boo xam ne nii bëgg nañ képp koo xam ne rek nekk na diaspora bi rawatina ñi nga xam ne ñu ngi basé fii ci états unis ñu sentir seen bopp ci li nga xam ne tey moo am ci réew ma nekk Sénégal waaye amuñu benn opportunité boo xam ne nii mën nañ ko am pour mën a jot seen njiit wala lépp kon loolu bu ci association bi di taxaw di ci liggéey yaakaar naa ne duñu def loolu félicité ko encouragé itam loolu nga xam ne ñu ngi koy def di wax ne rek liggéey la boo xam ni li ñu sumb jëm ci le 22, 23, 24 mu nekk organisation bu yaatu boo xam ni comme ni ñu ko indee woon ci comité directeur ak yaatal ko ci yeneen wax ne ay commission yu yaatu la yoo xam ni comme commission scientifique bi ak organisation ak yeneen yoo xam ni domaine boo xam ni mën nga ci ñëw dugal sa loxo jàpp nañ ci organisation bi soxla nañ ko ndax itam bunt la boo xam ni kenn ku nekk yaatal nañ ne ci su ko defee ndax buñ ko boolee rek defee yi gën a jëmmal li nga xam ne bëgg nañ koo taxaw te ñun ñëpp ñoo ko bokk kon daal ñu ngi waxaat encouragé waat ñëpp di ñaan ñëpp kenn ku nekk mu préparé événement bi xam ne sa événement la incha allah muy forum bu mag boo xam ne yaakaar naa ne waxuma forum yi fi passé neexul mais gëm naa ne bii di ñëw moom bu soobee yàlla dina am solo voilà kon balaa ñuy jël président am na auditeur buy woote allo
Mokhmi rapidement. Allô, là. Waouh.
kaw kaw bu mak moy bëgg am fi ci biir États-Unis lolu lan la ñu né association des sénégalais d'Amérique and ci akkan consulat général du Sénégal à New York akkan ñu né la direction des sénégalais de l'extérieur lan moy am salon de l'investissement 3e édition nek événement bu reuy bo xamné ni mu ngi xewé fi ci Manhattan le 22 le 23 inshallah rabbi ci National Black Theatre mané yeen ñëpp ñu ngi leen di inviter di wax na bu ko ken tardé yeen bokk diaspora yi ñu ngi leen di wax na leen la ngeen doon wut ci Sénégal wara dajak sen ministère wala kep ko xamné ni businessman la wala lo xamné ni yang koy préparé pour mebeut ko ci réew ma ci Sénégal mané yeenon nañ leen ko indi leen ko fi ci biir New York di am le 22 23 décembre 10h ci suba ba 6h ci ngor ñu tejj ñëwaat ci guddigi nak mu nekk ben soirée de gala bu am solo kep ko xamné bëgg nga ci information na nga woté ci 212 932 0900 wala nga woté 917 586 8359 nako ñëpp paré taw wajal ko